alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partager. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm. إذا كان موفقا له. حدثنا محمد بن بشار حدثنا جعفر بن عون حدثنا أبو العميس عن عون بن أبي جحيفة عن أبيه قال آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين سلمان وأبي الدرداء فزار سلمان أبا الدرداء فرأى أم الدرداء متبذلة فقال لها ما شأنك؟ قالت أخوك أبو الدرداء ليس له حاجة في الدنيا. فجاء أبو الدرداء فصنع له طعاما فقال كل. قال فإني صائم. قال ما أنا بآكل حتى تأكل. قال فأكل. فلما كان الليل ذهب أبو الدرداء يقوم. قال نم. فنام ثم ذهب يقوم فقال نم. فلما كان من آخر الليل قال سلمان قم الآن فصليا. فقال له سلمان إن لربك عليك حقا ولنفسك عليك حقا ولأهلك عليك حقا فأعط كل ذي حق حقه. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له فقال النبي صلى الله عليه وسلم صدق سلمان. bunta ku gëñal mbokkam ne ko danga dog koor ci koor ak coobare woo te gisut ne ko ku mu daggee koor boobu dafa war a fay bu fekkee looloo ko gën a jubu mu dëggalee wax jooju ne jëlee nañ ci Awn ibn Abi Juhayfata mu jëlee ci baayam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mbokkale woon diggante Salmaan ak Abi Darda. Salmaan ñëw ziyaare si Abi Darda ci këram. bu ñëwee mu gis jabaram mu Darda mu sol mbubu yu sufu ne maanaam taaru dara mu ne ko lu la jot mu ne ko sa mbokk mi Abu Darda amut aajo ci àddina maanaam jëkkëram fa dëddu àddina moom it mu topp ko ci loolu. ba Abu Darda ñëwee defar ñam ne Salmaan ñi teg ñam gi Salmaan ne ko lekkal mu ne ko man dama oor. Salmaan ne ko duma lekk feeg lekkoo maanaam mu sant ko mu dagg kooram mu lekk. bañ demee ba tàmbali guddi gi Abu Darda jug ne dafay julli. Salmaan ne ko tëddal mu tëdd mu demaat ba ci kanam mu bugg a jugaat Salmaan ne ko tëddal nelawal. buñ demee nag ba mu jëg guddi gi Salmaan ne ko fi mu ne jugal. ñu jug di julli ñoom ñaar. Salmaan nag di ko jàngal ne ko sa borom am na ci yow xaq. sa bakkan bi am na ci yow xaq. sa ñoñ sa jabar am na ci yow xaq. joxal borom xàq yu nekk xàqam
bañ dikkalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko loolu bañ dikkalee yonent bi ñu wax ko yonent bi ne ko Salmaan wax na la dëgg bunta mbokkale indi na ko am na ñu ci gaarlu mbokkale googu ndax Salmaan ñëwut lu may njëkk xareb Xandaq te yonent bi bokkale na lansaar ak muhaajiriin juróomi weer rek gannaaw bu ñëwee Medina waaye ñee loolu dàqoantewut mbokkale gu njëkk gi ndax sax téere siira yi nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk naa mbokkale sax waa muhaajiriin yi njëkk ñi jugee mag ndax mbokkoo googu ci la mbokkoo Hamzata ak Abdullah ibnu Rawaha yonent bi mbokkale woon na leen kon mbokkale ne muhaajiriin yi njëkk ñi ñëw mag bi ñëwee Makka nag gannaaw juróomi weer ñu ne mooy mbokkale gi mbokkale muhaajiriin ak lansaar waaye loolu dàqwantewut ne mbokkale googu am nañu ñëw ci gannaaw loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen mbokkale wax nañ sax ci xaswatu Xandaq moom ba yonent bi di bokkale ba mu ak see ba ci Salmaan daf ne Salmaan ci ñun la bokk ahlul bayt ndax Salmaan bokkutoon ci ñenn ci xeet yooyu laa ci xaal mbokkale googu moo dëgëral seen dimbalante ba nga xam ne njëkk laay miraas di wàcc gannaaw Badar rek ñu ne lañ door a dindi sax mbokkale gi àggoon na ci donnuwante njëkk laay miraas di wàcc mbokkoo googu nag ci lañ doon dimbalante ci zaahir ak ci baatin dimbalante bi bokk na ci lii Salmaan wax Abu Darda ndax tàmbali rek guddi gi tàmbali nga jug ne da ngay julli am nañu ko man te du leen teree def seen farataay suba yi du leen teree jox seen waree fi bëccëg yi nañ melalee saxaaba yonent bi ne ruhbaanu layli pour saanu nahaari waaye am na koo xam ne xiir pour dundal guddi mën naa tax mu nekk ci ay naafilaam ba julli fajar jot du mën a julli nelaw guddi gi yépp julli fajar ci waxtoom moo gën nga julli guddi gi yépp tardé fajar ba waxtu fajar génn la Abu Salmaan doon jàngale nag mbokkam mi loolu la comme oori coobare la mu ne ko daggal mu dagg ndax oori coobare nit mën na ko dagg am na beneen riwaaya boo xam ne Bayhaqi moo wax koo xam ne dafa defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñam buñ tegee nganale gi am ko wax ne man de damaa or yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa mbokk moo la invité te toggoo na coono daggal bu la neexee nga oraat ci barabam baati bu la neexee nga oraat ci barabam boobu mooy moom lañ dëgërale ne kii or ak coobare dagg ko ngir xaatir mbokkam mën na koo ñàkk fay Salmaan dogloo loolu yëpp mu ngi ko jëlee ci li jabara wax ne sa mbokk mi soxlawul àddina mu koy jàngal diggu doomu ci mbir mu nekk mu guddi gi tàmbali mu ne dafay nelaw mu ne dafay julli mu ne ko xaaral mu xaar ba mu jëg guddi gi te mu jëg guddi gi moo ëpp yaakaar ndax bu yàlla tuddoon mustaxbirina bil asxaari jagleeg waxtu woowu la jagleeg waxtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dana def ci mu jëg guddi di wax ne ndax am na kuy baalu ma baal la ndax am na kuy ñaan ma nangul la waaye xemele la ko Salmaan doon jàngal ñi julli bañ xëyee nag bañ paree Salmaan ne ko sa borom bi dafa am ci yow xaq sa bakkan bi am ci yow xaq sa njaboot gi am ci yow xaq joxal borom xaq gu nekk xaqam
mu ne ñu dikkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam bi ñu xëyee ñu wax ko loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa mbokk mi wax na la dëgg maanaam dëggalaat li nga xam ne nii moom la Salmaan wax kon mag ñi sax daanañ dénkaane ci seen lijaasa yi jaam bi xaaj ay waxtoom ñetti xaaj boo xam ne nii pour sa borom la xaaj boo xam ne pour sa bopp la xaaj boo xam ne nii pour li la yàlla daganal la nga mën koo def. باب صوم شعبان حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن أبي النضر عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر ويفطر حتى نقول لا يصوم فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر إلا رمضان وما رأيته أكثر صياما منه في شعبان حدثنا معاذ بن فضالة حدثنا هشام عن يحيى عن أبي سلمة أن عائشة رضي الله عنها حدثته قالت لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرا أكثر من شعبان فإنه كان يصوم شعبان كله وكان يقول خذوا من العمل ما تطيقون فإن الله لا يمل حتى تملوا وأحب الصلاة إلى النبي صلى الله عليه وسلم ما دوم عليه وإن قلت وكان إذا صلى صلاة داوم عليها guntëb or weeri Sha'ban mu jëlee nañ ci Abi Salamata mu jëlee ci Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana xoor bañ wax ne du dagg mu dog bañ wax ne du xoor gisuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne matale xoor benn weer ba mu jeex lu may weeru koor waaye gisuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy xoor lu gën a bari xooram ci weeru Sha'ban jëlaat nañ ba tey Sayyidatuna Aïcha mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanut oor weer lu ëpp li muy oor weeru Sha'ban daana xoor sax mu ne Sha'ban lépp daana waxtim ne na ngeen toggoo ci jëf lu ngeen attan ndax yàlla du toqe fekk toqewu leen wax nañ ko démb yàlla du toqe waaye ku toqe li muy def mooy bàyyi mooy fekk bàyyiwu leen yàlla du bàyyi te boo toqee am nga ngay bàyyi li nga doon def mu ne gën caa sopp ji julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bi ñu saxoo donte dafa néew xeerul amali doomuha wa in qallat ci beneen mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli gum masa julli daf koy saxal maanaam lu baax li mu doon def tim daf koy saxal bàyyi ne ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko gën a dimbale mooy sax ci mbir parce que tàmbali mbir lu may daf koo saxoo amma daf daan xoor Sha'ban moom la ëpp lu muy xoor ba pare waxaat ne gisuma mu oor benn lu ëpp Sha'ban daana oor Sha'ban yépp ñeneen ndax daana oor Sha'ban yépp la ci jublu wala Sha'ban rek la ëpp lu mu doon xoor am ñu ne comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana oor ci weer wu nekk ñetti fan mën naa am ñetti fan yooyu mas koo faat mu boole ko oor ko Sha'ban lépp borom xam-xam dañuy laajte tim ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamale ne or zilhijja moo gën a foor gannaaw or ak weeru koor te gisuñ mu daan or weer woowu ndax dafa daan tombeek mu nekk ci ay soxla yu ko teree xoor wala loolu daf koo xam ci mujj ak dundam door koo wax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne amul benn bés ci bés yi yoo xam ne defal ci yàlla gën naa baax fukki fan yooyu ci zilhijja te riwaaye wuñ ne fukki fan yooyu daf ko doon or muy or Sha'ban orin gi te riwaaye wuñ fenn mu wax ngëneel bi nga xam ne ni or Sha'ban boobu moom la am waaye doy na ngëneel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko or waaye li gën a leen mooy ne or weer ba mu jeex loolu moom weeru koor rek la ko daan def waaye gannaaw weeru koor
Chaabaan moo ëppun lim daan xoor. باب ما يذكر من صوم النبي صلى الله عليه وسلم وإفطاره. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: ما صام النبي صلى الله عليه وسلم شهرا كاملا قط غير رمضان ويصوم حتى يقول القائل: لا والله لا يفطر، ويفطر حتى يقول القائل: لا والله لا يصوم. حدثني عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني محمد بن جعفر عن حميد أنه سمع أنسا رضي الله عنه يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر من الشهر حتى نظن أن لا يصوم منه، ويصوم حتى نظن أن لا يفطر منه شيئا، وكان لا تشاء تراه من الليل مصليا إلا رأيته، ولا نائما إلا رأيته. وقال سليمان عن حميد أنه سأل أنسا في الصوم. من جليننتي ابن عباس رضي الله عنهما من ينتبه أورت وير بمت سك مك لمي ويركو دانا هور با اجي wax man wax ne ki de xana du dag ci weer wi du dag kooram mu dag ba ngay wax ne dootu du xoorati maanaam loolu ci lu dul weeru koor mu ne jëlee nañ ba tey ci Muhammad bin Jaafar mu jëlee ci xamit mu ne dégg na Anas radiallahu anhu muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan dagg ci weer ba nga foog ne weer wi du ci xoor dara mu xoor ci weer ba nga foog ne weer wi du ci dagg dara doo ko bëggoon a gis daal muy xoor du may danga ko gis du ne mooy sa bëgg-bëgg moo koy def maanaam boo doon xool pour gis xooram danga ko gis boo doon xool it pour gis bés yoo xam ne dafay dagg danga ko gis loolu lay firi doo ko bëgg a gis ci guddi muy julli lu may gis nga ko muy julli doo ko bëgg a gis ci guddi muy nelaw lu may nelaw na mooy ne guddi ba muy ci nelaw guddi dana ci julli mu ne xamee ne laaj na Anas loolu tim ci weeru koor am na ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci xikma muy xëfal yokku kooram ci Shaabaan lu mu doon oor ci yeneen weer yi ndax coobareem yi ci weer yi te bu weeru koor ñëwee oor coobare dootul ko mën a am oor farata rek lay mën a am mu mel ni dafa bëgg a gaaw double coobare yi nga xam ne moom la doon coobare yooyu ci yeneen weer yi ci Shaabaan ndax bu weeru koor ñëwee oor coobare du ko man te yonent bi du faatal benn ngëneel wax nañ ne tim laaj nañ ko ne ko li ngay oor ci Shaabaan mu ëpp mu ne dafa nekk weer boo xam ne diggante rajab ak Ramadan weer woo xam ne nit ñi dañ ci sàgganee koor man nag te ci la ñuy yëkkati jëf yi ma bëgg ñuy yëkkati sama jëf fekk mu ma fekk man may oor loolu ngi junju léeg ne su Shaabaan nga xam ne ci la ñuy wax ne ci la ñuy yëkkati jëf yi mu ne Xumayd ba tey wax na ne laaj naa Anas koor ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne daanuma ko bëgg a gis mu oor ci weer lu may danaa ko gis daanuma ko bëgg a gis mu dagg ci weer tim lu may danaa ko gis daanuma bëgg a gis muy dundal guddi lu may ma gis ko maanaam daanuma ko bëgg a gis te muy nelaw guddi lu may ma gis ko sama loxo bi masta laal soy wala dër wi teen lu gën a nooy tenqat yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam masuma xeñtu misk wala gëtt ak abir boo xam ne moo gën a teey
xet ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ba ko yokku ci wax ji saxaaba yi daan nañ jël xeti ñaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko def ci seen gët yi pour mu gën a neex. حدثني محمد هو ابن سلام أخبرنا أبو خالد الأحمر أخبرنا حميد قال سألت أنسا رضي الله عنه عن صيام النبي صلى الله عليه وسلم فقال ما كنت أحب أن أراه من الشهر صائما إلا رأيته ولا مفطرا إلا رأيته ولا من الليل قائما إلا رأيته ولا نائما إلا رأيته ولا مسست خزة ولا حريرة ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا شممت مسكة ولا عبيرة أطيب رائحة من رائحة رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب حق الضيف في الصوم. حدثنا إسحاق أخبرنا هارون بن إسماعيل حدثنا علي حدثنا يحيى قال حدثني أبو سلمة قال حدثني عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر الحديث يعني إن لزورك عليك حقا وإن لزوجك عليك حقا فقلت وما صوم داود قال نصف الدهر. buntab xaqi gan ci koor ne Abu Salama solo na ne Abdullah ibn Amr ibn Aas radiallahu anhuma nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ci moom mu nettali xadis ji passé ne ko sa way ziyaare yi say gan yi am nañ ci yow xaq sa jabar am na ci yow xaq ci mujj ga xadis ji dana ñëwaat mu ne ko bi gën ci koor mooy koor ak Daawud ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko ne dama dégg ne da ngay xoor bëccëg yi di dundal guddi yi mu ne ko waaw yonent ne ko bu ko defee noonu del xoor di dagg del nelaw di génn sa yaram yi dafa am ci yow xaq sa bët yi am ci yow xaq sa jabar am ci yow xaq woy ziyaare si am ci yow xaq doy na la nga oor ci weer wu nekk ñetti fan doy na la da nga am ñett bu nekk ñett yu nekk da nga ci am fukk mu mel ni am nga kon li nga waroon a oor foofu nag Abdoulaye lu ko yonent bi wax rek mu ne mën naa la ko gën lu ko yonent bi wax mu ne mën naa la ko gën bañ demee ba ci mujj gi yonent bi ne ko oor ak daaw guddi koor ak Daawuda moo gën waaw mooy oor bés dagg bés xadis yaa ngi ci kanam. باب حق الجسم في الصوم. حدثنا ابن مقاتل أخبرنا عبد الله أخبرنا الأوزاعي قال حدثني يحيى بن أبي كثير قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن قال حدثني عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عبد الله ألم أخبر أنك تصوم النهار وتقوم الليل فقلت بلى يا رسول الله قال فلا تفعل صم وأفطر وقم ونم فإن لجسدك عليك حقا وإن لعينك عليك حقا وإن لزوجك عليك حقا وإن لزورك عليك حقا وإن بحسبك أن تصوم كل شهر 3 أيام فإن لك بكل حسنة 10 أمثالها فإن ذلك صيام الدهر كله فشدد علي قلت يا رسول الله إني أجد قوة قال فصم صيام النبي الله داود عليه السلام ولا تزد عليه قلت وما كان صيام نبي الله داود عليه السلام قال نصف الدهر فكان عبد الله يقول بعد ما كبر يا ليتني قبلت رخصة النبي صلى الله عليه وسلم. tey maanaay xadis jooju moom la buntalaatee ci sa yaram bi am na ci yow xaq waa Abdullah ibn Amr liñ xadis yi romboon léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo ñëwal ci këram loolu liñ ci njëkk a jàngee mooy tawaado yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toroxloom daana ñëw ci saxaabaam yi di leen ziyaare daana leen soxla tim ñëwal leen te kum ci oolu balaa ki la oosee dem da nga ko fekk ci waaye loolu toroxloom ak xoyofam moom lay wone ak itteewoom bi mu itteewoo saxaaba yi xadis ji am na feneen kum ko nettale ne ba mu ñëwee
Abdullah ibnu Amr dafa jël ngeganaayam tegal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi jël ngeganaay teg ko ci seen diggante loolu it dafay wane beneen toroxlu bi nga xam ne ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toroxlul boromam. ba mu ñëwee nag ci kër Abdullah ne ko dañ maa wax ne yow da ngay xoor bëccëg yépp di julli guddi yépp mu ne ko waaw yonent mi ne ko bu def loolu del xoor di dagg del julli ab xaaj ci guddi di nelaw ab xaaj ci guddi sa jëmm ji dafa am ci yow xaq am na xadis bu wax ne jismuka matiyatuka farfaq biha sa yaram bi mooy sa waruwaay yërëm ko maanaam boo ko tegee lu mënut da nga dem ba bugg a dawal du dem sa bët yi am na ci yow xaq sa jabar am na ci yow xaq fale ahli ka la waxoon ahli bu gën a bëri bu ñu ko waxee mu tabaadir seen mooy jabar fii jabar laa ko waxee say gan ñi am nañ ci yow xaq doy na la ci weer wu nekk nga oor ñetti fan ngam dafa waxoon ne mën na lu gën am na yoo xam ne dafay wax mën naa lu gën yonent mu ne ko yow mu ne mën naa lu gën lu mu wax rek mu ne mën naa lu gën am naa kàttanam yonent bi ne ko weer wu jot nga oor ci ñetti fan am nga benn jëf ju baax ju nekk am nga ci fukk yu baax loolu mu ngi mel ni oor nga weer yépp kon daanaka da nga am yoolu weer rek daal te loolu mooy oor jamono yépp mu ne ma tatal ñu tatal ci man ma ne yonentu sallallahu alayhi wasallam man am naa kàttan maanaam mën naa def lu gën loolu yonentu bi ne ko sallallahu alayhi wasallam ooral oor ak yonentu yàlla daawuda te bul ci yokk yonentu bi ne ko luy oor ak daawuda mu ne genn wàlli jamono maanaam daawuda daf daan dagg bés oor bés Abdullah nit mu ne ba ma demee ba mag ma ne ellenteewoo nag ma nangu yolombal bi ma yonent bi yolombalal ndax ñoom liñ wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne duñ ko bàyyi musuñ koo bàyyi moo tax ba mu demee ba néew doole sax mu gis ne mu ngi diis ci moom am na Salmaan am na ku ñëw néegam fekk mu ngi waay génn àddina gis ci néegam ay jëfandiku yu sew sax yoo xam ne bariwut muy jooy mu ne ko looy jooy mu ne daal dafa ragal ne niñ jaayanteeg yonent bi ci dëddu àddina daal passé nañ foofu moo tax mu ne kii ne ellente woon nag ma nangu la ma yonent bi yombalal loolu yëpp pour wane sax ci jëf ju baax looy tàmbali te man koo saxal lu mu tuuti tuuti moo gën a baax loo xam ne boo ko defee tey ëllëg doo ko man te loolu nag sàmmanteeg lu sa yaram man ak su sa yaram manut lu sa condition famille nangu ak lu mu nanguwut loolu yëpp xadis ji moom lay jàngale moo tax mu ne ko koor ak daawuda moo gën julli daawuda tamit feneen nee na ko moo gën daawuda ni mu daan def daf daan julli ci tàmbaliyaay guddi nelaw ba guddi gi màggat mu jugaat julli loolu it moo gën ci julli allahumma salli ala sayyidina yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm